أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yow mi déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali ne ñoo ngi ci fukki fan yi mujj ci weeru koor wi te alxabib al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na woon laylatul qadri nanu ko seet ci fan yooyu. kon nanu maasale li ci des ci yokk ci lépp lu baax luñ doon def ngir jëf yooyu dajee guddi gi nga xam ne mooy nekk laylatul qadr ba ñu mën a làq nga ne lii ci nekk. mbokk yi, dañuy wéel waxtaan wi ñu nekkoon. sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam darajaam yàlla mi ko sàkk rekk ko xam. sopp gi ko yàlla sopp ba mu gënal ko ci lim bind doy na daraja. noonu yàlla mel ci moom nag tax na lu ko waay liggéeyal gis ca pay gi gën ci pay yi. te bokk yi, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci liggéey yi gën ci liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, wala sax mu gën ci. Seydina Ali karamallahu wajhahu nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xajja xajjata al islaami wa gaza bacdaha gazwatan kutibat gazwatuhu bi 400 xajja. Seydina Ali ne fankasarat quluubu qawmin laa yaqdiruuna ala aljihaad fa awxa allahu ilayhi maa salla alayka axadun illa kutibat salaatuhu bi 400 gazwatin kullu gazwatin bi 400 xajja. Seydina Ali radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku aji màkka ajub lislaam gannaaw ba nga dem xare ji xareb lislaam muy jihaad, xare boobee yàlla dina la ko defal muy 400 aj. bi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu nag, ñi nga xam ne mënuñoo dem xare ji seen xol jeex, ñu am lu leen metti ci ñàkk a mën a am yool bu tol noonu, ndax li koy maye muy jihaad amuñu kàttanu def ko. sun boroom subhanahu wa ta'ala dal di ne sallallahu alayhi wa sallam képp ku julli ci yow, julleem googee def na ko defal mu tolloog 400 xare lislaam, xare bu ci nekk tolloog 400 aj. maanaam képp ku ne sallallahu ala muhammadin, sallallahu ala muhammadin googee daraja ja nga cey am, pay ga nga cey am dana tolloog 400 xare lislaam, te xare yooyee xare bu ci nekk dana tolloog 400 aj. ci leeral dane woon ku aj ba noppi dem xare booba dinga ci amee payu 400 aj. waaye nag mu ne boo jullee ci moom sallallahu alayhi wa sallam dinga ci amee payu 400 xare bu ci nekk yam ak daraja 400 aj. kon boo ko settantalee dangay gis ne boo jullee ci alxabib al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dinga ci amee payu 160 000 aj.
téeméeri junniy aj ak juróom benn fukki junniy aj bokk yi téeméeri aj rekk kenn xalaatut ni xaj na ci dund yow nag nga mën a fàggu ci benn minute yoolu junniy aj te doo ci sonn kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu firnde la ci ne lu ñu war a fonk la al imam al jazuli nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li jullit bi war a gën a yittewoo al mahdi al faasi wax ci sharhu dalil ci waxi jazuli jooji ne li tax loolu mooy ne yàlla ci boppam moonu sant ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy li mu wax ci alquran ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii yaa ayuha alladina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima ba noppi ñaax ñu ci soññi ñu ci moom subhanahu wa taala ngir teral gu mu teral sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal gu mu màggal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir sopp gim ko sopp ba noppi dig ñu ci nag texeeg tey ak ëllëg alfaasi ne kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jëf yi gën bokk na ci wax yi gën a diisu pay bokk na ci mbir yi gën a sell bokk na ci jaamu yàlla yi gën a mën a jegeele yàlla te gën a barkeel nee na ba tey salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dalay may ngërëmal yàlla dalay may saadatu daarayni dalay may barke day waral ñaan gu nangu dalay yéegal ca daraja ya gën a kawe di saafara tawati xol di fari bàkkaar bokk yi nag benn jullit amut aajoy àddina ak alaaxira yu gën a kawe yooyu almahdi alfaasi wax al imam as-Sanusi wax na ci sharxu soora ne lenn ci kàngami ab tasawuf wax nañu ne boo amatul sëriñ bu lay yar di la teete ci yoonu yàlla na nga baril looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax baril gi nga koy baril dalay àggale fa nga bëgg a àgg ba tax nga doon wut cheikhu tarbiya ba tey liy firndeel looli mooy li a cheikh Zarruq nettali ne ba muy tàggatoo ak sëriñam ba abul abbas ahmad ibnu aqaba alxadarami radiyallahu taala anhu da koo bindoon di ko dénk ne ko na nga saxoo tudd yàlla te bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ab raas la maanaam ab échelle la boo xam ne mën nga cee yéege ba àgg ca daraja ya gën a kawe mu ne ko tamit aw yoon la woo xam ne boo ko sooboo maanaam boo ci tegee bañ koo wàcc dalay àggale ci yàlla tabaraka wa taala mu ne kuy sàkku yàlla te amul cheikhu tarbiya bu ci moyee dina amul bëggam a cheikh Zarruq teg ca ne tudd yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer la guy dàq géppug lëndëm te day yëkkati yittey ki jublu ci yàlla gën a kawel yitteem ci yàlla yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin dal leen ak jaam ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf